bëriwul ñu bëri daanu si kaw. dëgg la da ngay protéger sa bopp. dëgg la. bu fekkee ne man damaa gëmut yàlla wala nangam. dëgg la jaam bi am na droit dem ci ko tane comme ni ngay def. mu may lay ñaan nga def sa bopp. bi yaa ngay joxe ay sarax. joxe nangam ay sarax à part que doomu aadama même bu la ko sax non man xam nga lu may def damay contacter télé ñu yóbbu la ITV ngay def diine ak jamono ak waxtaanu jamono ak wareefu jigéen ci société ndax yow gis nga père oto bi ngay dawal nii gaa moom kullu chauffeur bu ma mës a am ah yaay seen chef ndax di nga dawal sama oto tons doo ko xoos tons du ma la wax defal lii tons oto bi danga koo def comme sa bakkan te loolu dafa yombul ci nit maanaam nga jël nit mu fonkal la sa alal dafa yombul xam nga oto bu mel nii bu ma ko joxoon koo xam ne yoru ko munu ko mu mbëkkal ma ko fii te xam nga ñun tubaar fakal la macha allah. boîte bi sama na koo toj. da koy yàq sama oto bi. boîte automatique bi te kii boîte am boo ko paanee. pare nga da ngay gaare. yàlla bu ma ko paan damay bañ mu yàq sama oto bu rafet bi tubaar fakal la macha allah ni jaay dañoo xam ci dëgg. waaw xam nga man damay nit. 4x4 yombul ci mim réew. ak fi réew mi toll. waaw nga liggéey sa xaalis jënd sa 4x4 mu def ci sa essence. essence litre bi 1000 francs. ma def sa plein lan ñu lay daw la. fi réew mi toll. wuy mu boo amoon ay gari tubaab. waaw ñu ne wàcc aéroport bi nga ne ma tontu sama gari ka wàcc na aéroport. waaw demal nga jëlee ñi ngi dem ñi ngi dem ay Tambacounda ñi dem nangam. waaw parce que Serigne Touba man li ma la wax démb nijaay xanaa déggoo ko. ko ñoom di nga xam ne nijaay Macky laay woon man dinaa la réew mi ñun ñoo ko téye Macky toogaat démb waxuma la ko. waaye yow dinaa la gis Sénégal opposition gisuma li ma wax démb waaw man damaa xool ñii ma ne ñii. amul opposition Sénégal amul opposition. mais man damaa Macky fi ne Macky dafay liggéey Macky fi ne amul opposition. waaye nag dama dem xoolal démb recevoir nañ Khalifa Sall recevoir ñëpp di sourire. Barthélémy Diaz mon frère Barthélémy Diaz le maire de Dakar ñëpp la recevoir ma ne nangu lu yàlla dogal. sa xol di fee nanguwoo li yàlla dogal. ngay xëy di grève di toj ay oto matara gi di la dal poussière gi di la dal mu lay buntu xataal nanu liggéey te bafoo gi Macky ngi liggéey damaa waaw loolu toon loolu bul dugg si côté boobu mais li ma xam mooy man dinaa wax Macky ne ko tons mu ne ma naa ma ne ko sunu chauffeur ñun tonton Seck famille waa ko ñam waa koñu ñëpp yow la nuy hôtel fi mu ne nii man am naa presque 1000 cartes d'identité ba xam ne tons Macky laa koy dencal naa la réew mi kilifaa ko mën a yor ku am teggin dafa am teggin li xam ne tax ma naw ko dafa am teggin du wax lu ñaaw ak lu cooli bëri du te man bu xam nga bu nekkoon man sama genre gi damay génn dàgg seen teg xam nga man damaa xaw a yëngu te réew mi comme mi ngi liggéey nañ ko bàyyi mu àggali mais te yow sax yow position bi nga nekkee da ngay neex a jël parce que social bi ngay def ak ni ngay waxee ak ni ngay waxtaan ak sénégalais yi ak ndaw ñi ak mag ñi ak góor ñi ak jigéen ñi vraiment loolu bu déggul sa audio nga déggu ci rajo wala nga déggu sa loolu dugal ci réseaux sociaux yi xam nga daañu la déglu man moom sénégalais yi ñoo ma bëgg waaw ndax da ngay dégg ñu wax lu baax ñëpp bëgg ma ñii di photo ak man c'est parce que réew mi mënoo fee nax kenn ni nga mel donc lan lay owee li la uude gisee noonu la lay owee waaye toog ci fi nga toog nijaay ci jigéen waaw boîte nga dem sabar nga dem soirée nga dem fuñ tëgg nga dem luñ la waxal yow fuñ tourné gis sa ndong li jigéen da ngay jëm sa place mën ngaa réew ba dof xam man moom nijaay man xam nga moom man sama am na yoo xam ne sax wanu mënoo parce que man ñëpp nee nañ damaa réew mais sama réewande gi sama kër lay maanaam génnewu ma ko ci mbedd bi jigéen moom boo réewee mel na nu la neex amul problème mais taxawaalu soirée nga sañse ba jekk soo say kii nekk ci soirée di wëndeelu yow xanaa nijaay ba demee soirée ba am yenn at yi nga mën a toog sa kër soirée sax yëfu xale la waaw ñàkk ku bëggul dara moo lay jege naan la tu veux danser ngay collé ko ku am borom kër ku yor borom kër di sëy xam nga du soir bu ne nga ko naam dramé waaw dëgg la moom quand même loolu réew mi day toog non li ma la wax de barke Serigne Touba day toog man ci réseaux sociaux yi laa ne parce que man ci télé man ci ne la taxi naa 35 ans ci Dakar billahi wala maa la wax le 35 ans la dawal taxi kon xam naa Dakar xam nga ko xam naa li ci biir xam naa jigéen ñi xam nga taxawaalukat yi xam nga lépp ni jaay intention boo jël ci oto yi boo ñëwee wax ak ma xam ne kii intention bii la ci waaw
dama lay observé di la déglu. yow mag nga nijaay. xam nga yow doo xale. dafa am yoo xam ne sax man ay caaxaan la ko def. waaw barke si quoi. waaw. parce que nit da ngay nekk nit. waaw nga nekk leneen. boo nekkul leneen. nekk nit baa nga nekk dof. waaye. dëgg la. xel bu lambaree nag da ngay am problème. waaw dëgg la moom. mais xam nga tamit tons xam nga li tamit Sénégal jigéen ñi li ñu sànq ñun mooy dañoo bëgg dund boo xam ne attanuñu ko loolu tamit tons ci la. dund goo xam ne yow mënuloo ko. waaw yaa ngi fayeeku 100000 mais yow ci ndum rek sa téléphone jar na 900000 mooy iPhone yii ñu yor. am na loo xam ne nijaay teguwul nit da ngay def li nga mën. di wuyoo boo amee salaire u 100000 del wuyoo téléphone u 30000. mais di ñod di loo xam ne mënoo ko ala kulli a da ngay sit down. olof na ne cuuj day xam lekkam. of course. sinon boo lekkee la ba tey da ngay fot ah. gàtt bi day fot. boo ci lekkee lu dépassé gàtt bi day toj moom problème. waaw cuuj attanul lekk yi. bu ñu explosé nga ak lekk bu sax mais nit ñaa bu la yàlla wërsëgalee nga am kër am oto. am liggéey. kooku buñ la fekkee nga yàq sa xaalis sax duñ la wax dara. am dara ca banque ba. parce que loolu mooy actif loolu la ñuy naan ci tubaab. moom la ñuy wax actif. Dès lors que tu as des actifs, tu te permets tout ce que tu veux parce que tu as des actifs et un revenu mensuel. Mais à mon actif, à mon revenu mensuel. Et c'est toi, tu as la tête plus loin que tes épaules. Mais dans les humble. Money. Bah nous use le. Use le teg la ca wet ba. Kër ga waaw. Kër ga rek laa la wax. waaw maa ngi lay yëgal la gis nga kër ga. waaw. barke sëñ Bamba boo ci yemal képp mën laa yor ba nijaay. kër ga laa nijaay nijaay. mën na la yor ba nijaay. waaw. est-ce que xam nga benn affaire est-ce que xam nga ne kër gi ñu jëm nii est-ce que xam nga ne que du 1000 francs laa ko tabaxee. du 2000 laa ko tabaxee. nijaay du 3000 laa ko tabaxee gis nga ni ma siiwee nii. bu fu ma dem ñu naan ma na boo ngi nii. bu doon kër gi am na leen lu ci laxasu ba njuuj njaag naa ko kon nga dégg ñu ne la ah diw de kër gi moom ko da koy mbubboo loo moom bu la neexee wane. waaw man duma drogué man mosoo di man nijaay man mosuma dem prison man xaw ma sax fi prison yi nekk man localisation prisonnier I don't know it. kii lii lay liggéey parce que ay tuye xanaa xamu leen ndaw si. day jaay drogue. tubaab yi Amérique mais drogue bu ma doon wax. ñëpp lay àndal. ko de ku ma jaay nga xam. xam nga lu ñuy yaay toog naan may jaay diw. xam nga lu ñuy wax nabu tax lu muy liggéey ñu ne ah xanaa la ci réseaux sociaux ànd xale yu góor yi xale yu jigéen ñi. baar yeeg baar yi. déedéet loolu waxaluñu ma ko. waxuma loolu dama ne. waaw lu am na ñoo xam ne bu doon ñoom am jëndal essence. ñu xamal la lu mel noonu xam nga lu ñuy wax. waaw mais nabu tax que loolu lañ ko xamee. léeg-léeg waaw léegi gis muy génnee. déedéet xamaluñ ma loolu laay ma duma dem waat ma réew lan ma xamee réew nijaay réew dawaa réew dof dawaa réew laa min lu ma jox laay wax dafa mën a tooñ dafa gaaw a jooy sensible loolu yi neex na bilaay nijaay xam nga dëgg de nagu dafa réew sensible waa gaaw a jooy baax na taxawaay bi baax ba taxaw baax super. ndaay nijaay di yaa tey sama xol daa sedd ci yow. non man xam nga parce que yow waxtaan nga waxtaan ak man dafay soulager. xam nga man xam lu ma xam ci parce que li nga wax dafa am sens gis sama kër gi ci ma ci yemoon. moom la chaque jour ma am ci 100000 damay tëdd nelaw. nga tegale say tànk. waaw parce que fi ma dëkk fayuma ko. nga jox fee ma nekk ni maa ngi liggéey ut sama ñaar xale ñu may liggéeyal. mën naa màgget noonu. avantage bi may waxee. waaw xam nga kër gi sa yaay a ngi fi. waaw te kër gi sa yaay mënu koo fees ak i doom ak say jar say sët. kër gi xam nga yaat nit la. sama yaay. waaw Malick sama doom. sama jerbaat. ak ñaari jànk yi ak booy bi 5 nit ci R+4. waaw gis naa loolu bi. te léegi da nga koo tëj fi mu ne nii. déggoo ma dama ne loolu boo ko amee am na lu la yàlla wërsëgal. yàlla dafa maa dimbali yàlla la. loolu nag ayu yàlla nekkutoon si fu ma jëm. lu ma jënd foofu xanaa ndox. sama ndox mi dama ko fàtte kër ga. donc maa war a jëndaale ay chips Lay's da nga koy wax chips Lay's. da nga ko naan chips Lay's fromage. chips Lay's nga wax waxal Lay's rek. non bàkk yonent bi lii dimbali yàlla de sama ndey ko liggéey nag toos sama ndey ko liggéey de li ma sama yaay yekkal nii aw ma ci wàll de
Sipsiles. waaw. ak benn ndox. ak benn ndox waaw. Sipsiles ñaar ngay jël benn. benn Sipsiles. ak ndox. ak ndox waaw. Mais bébé, vous allez bien? J'étais en train de discuter avec mon chauffeur, là on parlait de tout et de rien. Parce que depuis qu'il travaille avec moi, il voit que j'ai vraiment pas de programme à part chez moi, mes chantiers. Et puis je suis toujours chez moi, je vais nulle part. Je suis rare de voir ay affaires, ay trucs. Elle est posée. Elle n'est pas dehors. Je dis que man, les Sénégalais disent que je suis réew, Nabou Dash je réew. Man xam naa dama réew. Man je sais parce que man sama réewande depuis xale la man dama réew. Man dama maanaam boo jëlee définition étymologique du mot réew, that's me dama réew. Et aussi j'ai une façon de parler qui est sans censure. Man je parle d'une manière très engagée. Man naa wax nga yaakaar damay xullu fekk damay waxtaan noonu laa mel. Dama engagé wu, you know. Mais lu ma nit mën ta waxal mooy damay taxawaalu man loolu buñ ko dindee sama mbàgg rek anyway I'm good parce que bëgguma woon étiquette taxawaalukat bi bëgguma étiquette drogué bi man du ma drogué du ma tux du ma naan du ma dem ci ay boîte soit doo leen ma gis man sama cooli lu mu bëri sama téléphone la yem man du ma dem si benn télé di wax du ma dem si benn site internet di wax loolu leen gis ci site internet yi nag moo def live ñu dagg ko dugal ko xam nga donc loolu rek c'est une valeur ajoutée yàlla tamit dimbali ma nekk xale boo xam ne xam naa fi ma jëm xam naa fi ma teg sama tànk you know so pour nit waxal ma wala nit xas ma that's not easy you know man nit mënuma xas bi moom ma yëg ko tu vois ce que je veux dire donc c'est ça on discutait sur ça et puis dama leen encourager tout le temps je vous encourage tout le temps à vous battre à faire du mieux de vous je suis pas obligée de me donner à 100% sur ça parce que sur les réseaux chacun a son dada chacun a son truc mais ma sensibilisation parce que je suis assez expérimentée je suis plus grande que vous pour certaines donc donc vous n'aimez pas trop reprendre les choses des gens en disant des choses qui ne sont pas là. À une fois j'ai fait une vidéo je parle de l'impuissance des hommes au Sénégal et j'ai vu ma vidéo partout mais les hommes sont impuissants au Sénégal, il est où le problème? Vous êtes impuissant, il est où le problème? Est-ce que c'est un débat qu'on doit cacher sous terre? Tout le monde le sait. Qu'est-ce que tu gagnes? Yen rek jumbo. Yen rek kilo chep. 10 litres d'huile. Sénégal là, togg chep d'huile di naviguer. Cholestérol. Wala yen jango len. Il faut que je vous détaille tout en fait. Xam ngeen li ci jumbo. Yen rek 10 jumbo ngeen tok ku nek di jaay sama morom mala gëna jongé. Def sa chep bi jumbo gam saf. Jël diwlin bi 1 kilo de riz, 10 litres d'huile, d'huile bi naviguer. Et du lundi au lundi, vous n'êtes pas diversifié dans vos plats. Vous mangez la même chose. Du lundi au lundi. Quand vous arrivez à l'âge de 40 ans, vous ne pouvez plus rien faire. Vous êtes des moteurs coulés. Rawatina cigarette si xalé goor yi ko ci gis mi ngi ngab cigarette am ay boy alma talan ay tal ma ben way ay naka mu newo ci de yow mi de tal di wa naka mu gaay ça va ma damay xolal newo ci de c'est dafa jeex amul les wa jël no chips rek ma jël chips rek waaw newo ci parce que ñi tux ni c'est de la nicotine après vous avez ce qu'on appelle des foies malades, des foies nacrés. La nicotine nacre votre foie. Moi, vous avez un problème insuffisant rénal. S'il vous plaît, allez dans les hôpitaux. Moi, ce que je dis, je ne l'invente pas. Dans les hôpitaux, vous prenez une personne sur 10, la personne elle est atteinte d'une insuffisance rénale qui est due à une mauvaise hygiène alimentaire, putain, et une mauvaise hygiène sanitaire. Et la durée de vie ici au Sénégal à 50 ans, une femme à 50 ans au Sénégal, elle ne peut plus rien faire, elle devient KO. Allez en Europe, les femmes de 50 ans, elles sont actives. Dans les métro, elles merde, ñu tiennent parce que dañuy lekk lu sain, am alimentation bu saine. Moo tax fo leen fekk Europe dañuy actif. Mais Sénégal, lekkal tëdd nelaw, daagu. Yow yaa ngi noonu di daagu. Mënuñ moo tax ñoom ñëpp ay gaare. Donc seen alimentation su baaxul, mën na génne seen alimentation bu baaxul. C'est parce que vous avez un problème et ça c'est un problème que tout le monde sait. Il est où le problème? Waxuma lu bees fi. Rawatina seen góor yi. Weeru koor da ngay gis fii benn restaurant du dox. Ndax sangara si jullit see koy naan. Man li ngeen dul wax man laay wax. Ba fu géej gi riir. Ku mu neex na nga suivre, ku mu neex du mu suivre. Weeru koor fii sangara si jullit ñee koy naan. Catholique yi lu ñuy naan sax ñoom bëriwul.
mais jullit bu koor ñëwee restaurant yëpp ay fayit xam nga lu tax alcool bi musulman yee kay naan. Comment un pays à 95% s'il vous plaît musulman, on se proclame, en fait c'est pas que nous sommes un pays chrétien, le Sénégal est un pays musulman, mais allez regarder le taux d'importation d'alcool, allez dans les douanes, le taux d'importation d'alcool est à 85%. Ce Sénégal est le pays le plus importateur de l'alcool après le Cameroun. waxuma ko statistiques yi ci internet bi la ne dam leen ngeen xool ko. Yéen cundum jullit leen yéen ay jullit ngeen, yéen cundum yéen a ngi naan, yéen cundum yéen a ngi ci sàngara si, yéen cundum yéen a ngi ci cigarette si, yéen cundum yéen a ngi ci nu mu tudd jumbo bi, yéen cundum yéen a ngi ci diwlin bi, yéen cundum yéen a ngi ci ceeb bi amidon bi nekk ci ceeb bi, yéen cundum ci stress, yéen cundum ci problème. Mais lii moo tax ngeen tële parce que man tey ku bëgg am tey ku fi bëgg nekk milliardaire xam nga lu ma lay conseillé ubbil boutique di jaay ay produits de puissance sexuelle. tey boo doon jaay produit puissance sexuelle wallaahi une semaine nga am million, une semaine nga am million. Merci. En une semaine tu touches le million. Si tu vends des produits aphrodisiaques en une semaine tu touches le million. Une semaine tu touches le million. Allez sur YouTube, il y a tellement de vendeurs sow borom doole ay delloowaat sa kattan ay 0 midi ay 1 heure de temps ay la paix ay atoté. Mais loolu lu ko waral? Vous savez quand vous êtes dans le commerce, vous devez comprendre la logique. Il y a une loi et la loi elle s'appelle l'offre et la demande. C'est la loi de l'offre et la demande. Il n'y a pas d'offre s'il n'y a pas de demande, c'est clair. Il n'y a pas d'offre s'il n'y a pas de demande. Si les gens n'en ont pas besoin, on n'en verrait pas fréquemment. À chaque bout de rue, tu vois un gars qui installe une cantine et qui vend des produits aphrodisiaques. Et c'est la plupart des hommes qui achètent. Et vous voulez que je me taise sur ça? Je ne me tais pas. Vraiment, il faut arrêter. Donc quand je vous parle, c'est par rapport à votre santé. Moi, nous, chez nous, on n'a pas cette culture de manger du riz tout le temps. Je vous ai dit, moi, ma mère, elle est malienne. Donc chez nous, on mange des plats qui sont très diversifiés du Mali. Hier, on a mangé du mboroké. Chez nous, on mange des plats qui sont très sains, à base d'huile de palme. La plupart du temps, nos plats que ma mère fait, les plats que ma mère fait, ou concorde, c'est à base d'huile de palme. Parce que c'est pas de notre, entre guillemets, de notre origine. Moi, je suis trop habituée à la nourriture malienne et je mange que ça. Donc, vous allez voir, dans 10 ans, je serai toujours la même. Je vais pas vieillir, moi. C'est vous, vous allez vieillir vite avec vos amidons et vos diolines, la cholestérol. Et quand on vous parle, vous êtes fâché. Oui, elle est vulgaire. Je suis pas vulgaire. Il y a une différence entre la vulgarité et dire les choses comment elles se prononcent. C'est tout. Maintenant, si vous êtes dans ce cas de figure-là, ce n'est ni mon problème, ni mes oignons. C'est vos cocottes. C'est à vous de vous gérer. Il faut avoir une alimentation saine. C'est ça. Et vivre surtout, vivre aux dépens de ses moyens. Il ne faut pas vivre au-dessus de ses moyens. Stress, barul. Tey fii ñu bëri ñu ngi stress parce que da ngay dugg ci loo mënul dëkk appartement boo xam ne yow mënoo ko fay déjà mi ngi noonu c'est que am na ñu dëkk ci appartement ba pare réew duñu fay am na ñoo xam ne dañuy dëkk ci appartement mënuñu ko fay yow nga dëkk ci appartement mënoo ko fay di fay 300 000 francs amoo benn revenu mensuel. T'as aucun revenu mensuel, c'est toi qui vis dans un appartement parce que tu veux pas vivre chez ta mère ou chez tes parents. Puis il y a tellement de choses dans la société que les gens se mettent dans des problèmes tout seuls. Après, vous êtes stressés et vous faites des choses qui sont... Voilà. Donc quand je discute sur ça, c'est parce que j'ai des raisons de dire qu'au Sénégal, tous les hommes ont des impuissances, problèmes aphrodisiaques, sexuels. C'est simple. Donc j'ai vu ma vidéo être virale sur TikTok, tout le monde a repris la vidéo. Patati patata, mais je dis la vérité. Après, la vérité, elle blesse. Sénégalais, beaucoup mieux que quand tu leur dis la vérité, ils sont fâchés. Ils disent que tu es impoli, tu n'as pas d'éducation. Or, l'éducation, justement, c'est dire les choses telles qu'elles sont. Bon, après, chacun a sa vision des choses. Hein. Mais ce que je vous dis, moi, vraiment, ne perdez pas votre temps dans votre vie. Dans la vie, il faut avoir des objectifs bien déterminés, bien calés, savoir ce que l'on veut et se dire que c'est pas à Jean et à Paul, c'est à vous de réaliser vos affaires, c'est à vous de vous réaliser. Moi, je vous répète et je vous le répète. Il y a des gens qui m'ont écrit que Nabou, tu n'es pas la seule personne à avoir ci, à avoir ça, il faut être modeste.
Mais la modestie, c'est pour les faibles. What the fuck? How can I be humble? How can I be humble? I'm not humble. I'm gonna never be humble. Je suis pas humble. Et après, il est où le problème? Ça vient pas de vous. Ça vient pas de vous, ça vient d'Allah. Si je suis pas humble, vous pensez que je suis pas humble, c'est parce que vous, à votre niveau, vous avez un problème. Vous avez un problème. Vous avez un problème de différenciation. Vous savez pas différencier quelqu'un qui est humble et quelqu'un qui motive les gens. On voit pas beaucoup de jeunes faire ce que moi je fais. Et il y a beaucoup de jeunes qui prennent les bateaux, qui prennent, je sais pas, whatever, qui partent en Europe pour se dire que c'est l'Eldorado, ils perdent leur vie. Il y a tellement de bêtises. Et quand tu es chez toi, moi, si je voulais vraiment la facilité dans ma vie, je serais restée en Europe. Je serais restée en France parce que j'avais une belle vie là-bas. Moi, j'avais une très belle vie en France. Puis me dis comme ça, pour nous dire noir, c'est tout à fait un problème. Puis me dis pour nous dire noir, c'est tout à fait un problème. Je n'ai jamais eu de soucis en France, rien du tout. Je suis restée plus de 7 ans là-bas. Je suis rentrée au Sénégal parce que je voulais être dans mon pays et je voulais avoir mes choses dans mon pays et je voulais me sentir utile dans mon pays. Et je suis rentrée, je me suis sentie utile, j'ai mes activités. Dieu merci, alhamdoulilah, ça va. Tu vois, des fois ça va, des fois ça va pas, mais ça c'est les aléas de la vie. Mais le plus important, moi, il faut me saouler. Aujourd'hui, mes frères sont là-bas, ils sont dans l'aventure, ils se débrouillent, ok. Mais moi, je ne suis pas quelqu'un qui aime l'aventure. Moi, j'aime pas l'Europe, j'aime pas l'Occident. Moi, je suis bien en Afrique. J'ai l'esprit Wakanda Forever. Et ce que je suis en train de faire, dans 10 ans, on verra. Dans 10 ans, on verra si moi, je ne vais pas tenir les rênes de ce pays-là. On verra si je ne serai pas l'une des plus grandes personnalités de ce pays. On verra. Parce que je sais où je vais. Je sais où je vais. Si à 24 ans, j'ai pu mettre ma mère dans une maison, et pas n'importe lesquels, pas une baraque que j'ai pris, je ne sais pas dans quelle forêt du fin fond du Sénégal, ici dans la capitale où un terrain coûte plus de 75 millions, à ma sueur, sachant que ce n'est pas un prêt bancaire, personne ne m'a aidé, moi-même j'ai fait comme ça, je suis fière de le dire et je vais le répéter jusqu'à ce que vos oreilles soient trouées de ce que j'ai fait pour ma mère, parce que c'est ce que tout le monde devrait faire. C'est ça en fait le challenge, mais ce n'est pas rester derrière vos écrans à critiquer la personne, à dénigrer pour rien. Qu'on me dénigre ou pas, je suis ce que je suis et je serai ce que je serai et je resterai ce que je suis. Rien ne va changer, rien, absolument rien, rien du tout. C'est à vous de changer vos vies, c'est à vous d'avoir le courage, surtout aux femmes, c'est à vous de vous dire que vous êtes pas inutile en fait. Et refusez d'être inutile. Au lieu de parler de la vie des gens, que tu n'es pas humble, moi j'ai ci, mais si tu as ça, c'est où mon problème? Des immeubles, j'en ai rien à foutre moi. Moi j'ai l'essentiel. J'ai des actifs qui sont aujourd'hui pour moi l'essentiel de ma vie et ça s'arrête là. J'ai un endroit où je travaille qui m'appartient, j'ai un endroit où je dors qui m'appartient, j'ai une voiture qui m'appartient. Pour moi c'est l'essentiel, c'est comme ça. Le reste c'est juste un surplus, c'est juste voilà, après des plaisirs que je veux faire, mais l'essentiel dans la vie c'est d'avoir une activité rentable, un toit où dormir, une voiture pour se déplacer et le reste ça vient tout seul. Voilà, surtout quand on a des enfants, une famille, ça vient vraiment, c'est top. Après quand je vous parle, c'est pour vous, c'est pas pour moi. Moi j'en ai rien à foutre. Il faut vraiment une comme ça bob. Et comme ça bob, c'est pas juste l'écrire sur le commentaire, c'est vraiment te dire, écoute, qu'est-ce que je fais de ma vie, qu'est-ce que je veux devenir, comment je vais faire pour y arriver. C'est ça. C'est ça. Parce que dès que derrière tes parents, ça sert à rien du tout. Vos parents sont en vie. Donc c'est maintenant qu'ils doivent profiter de leurs enfants. C'est maintenant qu'ils doivent profiter de vous. C'est maintenant que vous devez les terrer. C'est pas quand ta mère et ton père seront morts que tu vas venir faire le grand. Non. Ça y est, il faut le lek sa ñak. Képp ku am chance ndayam lek ñakam rek wala sa baay lek sa ñak rek. Kooku tekki nga. Loolu mooy tekki. C'est pas évident. Voilà. Je suis en train d'aller chez moi. Je suis en train d'aller chez moi. Je suis dans le péage. Attendez, je vais confirmer bien Orange Money avec 2 minutes minimum. Pour la maison, quoi. Sinon, je vais être en retard. Il dit... Mais c'est ça, en fait. C'est ça. C'est pas que demain, pour vous rabaisser. Je vous rabaisse pas. Si je vous rabaissais, là, je n'allais pas raconter ce que je vis. Moi, j'ai une vie. Donc, fais attention. Tu vois, si je vous rabaissais, ou le et tout, j'allais jamais raconter ce que je vis.
Vous pensez que ce que je raconte tous les jours de ma vie privée, ça me fait plaisir? Non, je vous le dis pour vous montrer que ak loo leen ma fan ak loo leen ma bëgg ak loo leen bëgg nduroog man, j'ai une vie comme la vôtre. En fin de compte, nous sommes pareils. Yéen a ma tane sax. Moi, quand je vois une femme être dans son foyer pendant 10 ans, 15 ans, moi, je suis fascinée. Je me suis dit, mais attends, elle a du cran. C'est pas évident. Moi, j'arrive même pas à tenir 1 an. Limite, je tiens 1 an. Après, bon, bref. Après, chacun aille comme il est, tu vois. Donc, si je vous dis ça, ça veut dire que au-delà du nom, au-delà de la personnalité, au-delà de la personne, au-delà du fait que je suis célèbre, tout ce que vous voulez, au-delà de tout ce que vous voyez en moi et vous m'enviez, je suis comme vous. J'ai des problèmes. Il m'arrive des dada. On me raptale. On m'a raptale. Je suis pas immortelle, je suis pas intouchable. On m'a touché. Vous avez vu, à un moment donné, j'étais en train d'insulter sur les réseaux. Et moi, jamais j'ai fait des vidéos en insultant. J'ai insulté une fois dans ma vie, c'était Khalifa Rappeur que j'ai insulté. Et une autre fois, j'ai insulté, c'était quand Pala était décédé, le docteur Pala, qui s'est suicidé en tuant ses enfants. Voilà, mom la mère, mais dans ma carrière, j'ai insulté 2 fois. Mais pour vous dire que nit là, qu'on m'a rapté, qu'on m'a touché, mais que je suis restée debout parce que c'est pas à eux de m'arrêter. Je m'arrêterai quand Dieu le voudra. Aucun homme sur terre ne peut m'arrêter. Personne ne peut m'arrêter. Tant que j'ai la bénédiction de ma mère, Inch'Allah et Machallah, personne ne m'arrêtera. Personne. Allez voir le marabout que vous voulez. Allez voir le plus haut des marabouts. Allez même dans les cieux. Allez sortir Satan. Allez dans le domaine. Allez dans l'empire de Satan là. Allez déloger Satan. Satan va me trouver ici. En monte ou descend, je suis King Kong. Je suis le King Kong des réseaux sociaux. C'est moi. En monte ou descend, c'est moi qui contrôle. Vous n'allez rien faire. Vous savez pourquoi? Parce que j'ai la bénédiction de ma mère. Vous savez la bénédiction d'une maman, c'est quoi? Quand ta maman te prend dans les mains et prie pour toi jusqu'à pleurer. Quand ta maman se réveille à 4 h du matin pour pleurer pour toi. Pour pleurer pour que tes portes s'ouvrent. Pour demander au Dieu que ma fille soit protégée. Vous savez c'est quoi une mère? Vous savez c'est quoi une mère? Une mère qui t'a porté 9 mois dans son ventre. Je viens récemment de donner la vie. 9 mois. Vous savez c'est quoi 9 mois? Avoir 9 mois un bébé dans le ventre. Ne pas dormir la nuit, cracher, être très mal avec son corps et surtout accoucher, faire grandir l'enfant. L'enfant devient à l'âge adulte très reconnaissant, mais ça c'est une mère qui est comblée. Et il n'y a personne qui peut rien faire. Tous les marabouts qui font du mal là, Subhanahu wa ta'ala les voit et le soir ils dorment pas. Béppum sëriñ buy njabar yàllaa ko tiim képp kuy njabar nekk ci Sénégal ak nekk foo mënti nekk yàllaa la tiim te yàlla rek moo naan kun mu am man ba sëgam kun fayakun keneen teewu ko ku dul yàlla man lu ma waaye wax I don't know xoolal allez-y dem leen ba si Satan xam nga Satan seytaan bi am na nguuram dem leen ba ci nguuru Satan fekk mu toog ne ko pëkk Satan génn dama bëgg rey diw mu ñëw fii la may fekk parce que boo gëmee ni yàlla mooy kii di dëggoor ci sa àddina lépp lu am ci sa àddina yàlla la neex subhanahu wa taala moom la neex neexul keneen oto bi ngay dawal yàlla la neex kër gi nga am yàlla la neex santé bi nga am yàlla la neex doom yi nga am ak lépp loo mën a am mu neex nit ki wala mu naqari nit ki yàlla la koy teg luy problème bi ba ngeen war a di ragal am problème nangu leen li yàlla def ci nit ki te ngeen waxal nit ki li ngeen ko xamal da ngeen maanu ci yàq der te ngeen maanu ci wax lu leen leerul ndax yéenay wàññeeku yéenay am problème man duma fen man duma sos man lépp lu ma gën wax ko c'est vrai parce que man dama dëggu te awma secret man awma bàmmeelu biir rek mais awma benn leneen awma bàmmeelu biir lu ma xam bu yéen moo tax ba ma doon jaay drogue damay génn naan yow Pathé Ndiaye man mi maa lay jaay ay boo doon jaay drogue nga xam ne lépp dëgg ku ma jaay weer la pour may jàppale ñi may jaay loolu lii yàlla bu mu jeex wóor na yàlla bu nekkoon trafiquant ba jàpp ma nii yóbbu ma Rëbës wóor na yàlla tur yëpp laay joxe ñi may jaay ak ñi ñëpp laay joxe boole de parce que man aw ma bàmmeelu biir moo tax lu leer rek laa mun def ak lu logique mun ma dugg ci lu lëndëm mun ma def leneen lu bon ci dëkk parce que ñëpp ma xam nga comme leen seen bopp ngay yàq jaw àdduna am solo lépp teraanga lépp day jeex su ngeen li day jeex lépp day jeex te ku dee du yóbbaale dara na rafet amul soxorante amul siisante
amul gaaruwaay lu waay am ngeen duggee marché amul forcé amul dara kontaan continuer. Peux-tu garder un secret alors? Non, moi je peux pas garder un secret. Si tu me dis ton secret, le jour où je pète un câble, je dis ça. Man, oh, suñu famille amul bàmmeelu biir sama maam amul bàmmeelu biir xam nga bambara yi dañoo bëri wax duñ am bàmmeel bi loo leen waxal loolu la xamal mu génnee ko catu bambara la waaw bàmmeelu biir de xanaa nga wax ma lu baax mais lu bon boo ma ko waxee donc damay bàyyi ba mu nga fàtte ko ma ni yow diir wax na ma ni man moom moo tax ama xarit parce que lu ma wax ma waxee waat ko jeex avis mu ne à bon entendeur na bu à tout dire ah oui mais ama xarit képp ku xaritoog man loo ma wax ko loo ma wax sa vie privée du ma ko waxee moom mais boo jëmee nit ki wala nga xamante yëfu jàmbur bu ñu xullooy ma wax ko man moom yàlla dafa def damaa honnête sama sincère ma nekk sincère maag passoir leen parce que lu dugg génnaat man du ma téye dara ay secret jàmbur nii du ma ko téye dama koy génneewaat man bu la yeboo nag nga def lu jàmm dox ci jàmm ay yu bon moom bu ma ko déggee dama koy génneewaat parce que man du ma bëgg di garder sama yaram ay information yu négatif baaxul day wàññi sama bayre bayre bukki laa am te bayre bukki boo ko amee waroo téye ay secret jàmm il faut nga koy génn lu la wax nga waxaat ko ok wala nabu awul lii yàlla bu jeex. Je vais vous montrer les travaux là on est en train d'avancer on est bientôt arrivé moo tax ma garder ko ba nii nañuy virtuellement amitié rek kon waa umu xeer yi moo tax gisoo man aw ma xarit est-ce que seetlu ngeen moom mosuma am xarit te képp ku ma jege am nga naqar parce que bu affaire yi yàqoo dana lay génn wax lu ma la xamal yëpp man noonu laa mel te ñoom du nu ma waxal parce que xamaluñ ma man du ma def kat man wax kat laa mais du ma def kat I'm a talking woman but not am acting woman I'm not acting I'm talking di yàlla bu jeex xanaa tu es en voyage non je suis en train d'aller dans ma maison dans mes maisons di xale yi bu ñu dégg xale yi dégg naa nee nañ kan mooy am kër di ko wane ku am kër doo ko wane boo ko wane mu say sœur du ñu amee courage nit da ngay am kër loo am da nga koy wane àdduna teraanga bët boo dee nu ne na gisoon nañ këram mais da ngay am kër nga dee nu ne amul dara su sa mbokk yi bu ñuy miiraas xam nañ lu ñuy miiraas si mag teraangay àdduna bët loo xamul kan day jeex loo romb na neex cat daal bu nu mënuloon dara dee nañ waaye sëgam cat dafa bokk si ñun nan ànd ak moom rek di dem donc yàgg naa ne man cat moom bu génnee ci man damay wayal yi da nekk ci man rek di ànd di jug ak a daanu chariot c'est perte de temps mon ami c'est mon travail vous êtes pas sérieuse moi je vais te marier possible ou pas Kalidou Barry moi je suis pas encore divorcée hein donc il faut patienter tous les gens qui veulent me marier là patienter je vais pas attendre 40 ans finalement je vais me marier bientôt encore mais attendez j'ai pas encore fini ce mariage là il reste encore des papiers à signer pare rek ma génn su ma génnee naan def si mais instant yi maa ngi ci biir génnaguma xam naa yàggatul de mais bu papier buñ ko signé rek ma génn man su ma génn naa candidat yi moom ngeen taxawaat li moom candidat bi moom maye bu njëkk bi moom dama koo yéegal léegi si maye bu njëkk 250 millions laa koy def dama koy fay en direct boo ko mënut a fay en direct daf toog léegi maye bu njëkk 250 millions comme jaral rek nga ñëw ma investir donc yàlla bu mu jeex man yàlla bu am doom bu jigéen daay lax yi da ay bu ma amee doom bu jigéen dama nelaw ay xam naa ne ko yóbbu ci néegu sëy di nga ko indiwaat de donc yaa ngi reetaat de yaakaar yow yàlla di may ay góor daf maa neex ay jigéen xam naa ne ku koy ngàbb yóbbu ñetti weer nga indiwaat sama doom ndax réew gi muy réew loo ko wax bu ne la sama ndeyaay yoon dellu sama kër yaay xaw ma ji yàlla nag gis nga yàlla tax mooy ma góor ni yaay mooy ma Malick may ma Bamba xam na ni nabu mi bu ma ko may doom bu jigéen mu tas réew mi
na yem ci man sama génération gii kay na yem fii suñu askan gi moom na fi yem na yem ci man. yaa su ma ñemee jigéen ñu ñëw ñu teral ko doom ja dem ñu naan ma sa doom bi sama jëkkër ji di la ko wax mu jël ay bagage am génn moom loolu laay bañ ñaan ko ndey ja doom ja ii arrangé wu ma. waaw maanaam day gis lépp jigéen nag warta am lépp parce que jigéen bu am lépp sa nijaay man dama ko seetlu nga jigéen bu amee bu teelee am moyen du neex a téye du muñ du am xolu muñu kay ndax da nga koy wax mu ne la fessier merde. maanaam xam nga loolu may la ci lu bari. xam nga lu ko waral loolu. par exemple maanaam yow âge bi nga toll. waaw li nga am. waaw bu fekkee da ngaa yor sa réewandeeg bopp. waaw da nga baax li may wax. waaw am na important. waaw waxal bu baax waaw. yow. waaw li nga am. waaw. kas niiw. waaw boo yoroon sa réewandeeg bopp. waaw. téye ko ci sa bopp yemale ko ci say bokk ak ñeneen ñi nga xam ne nii xamuñu la guddi xamuñu la bëccëg. waaw. wallaay asi loo mën di am nit du ko gis du la faale. waaw xamul tax. waaw dañ naan kii am na xale la mais yéwénul. yéwénul waaw li mu yor du ko bokk ak doomu aadama yi. waaw waaw du maye du saraxe. yii loolu du man. nangam loolu soo ko defoon tey loo am day sóolu. waaw waaye du man. xam nga ku koy am. xam nga ku koy xam. yow ak say bokk. waaw waaw. mais ku yàlla bind mun la wax ci sa bopp dara. waaw waaw. mais yow am na doomu aadama tey yow fi tey yow bu ñu la romboon tey. waaw waaw. ñu ne ah romb na bu tàffee. am ko ne ah kooku nit ku baax la de. waaw waaw waaw. loxoom da koy joxe de. yii man. loxoom bu mu lu mu joxe du ko xam lu mu doon. non man yaa man li may joxe ëpp li ma dul joxe sax. loolu nag yàlla ko def ci doomu aadama. waaw te man sant dama yàlla yéwén. boo yéwénee yàlla doole la. waaw boo yaatalee yéwén may koo xam xamoo ko dimbali koo xamul. yàlla dimbali la. loolu dafa baax. parce que sëñ Bamba loolu ku ci nekk ku ne da ngay am dimbali sunu borom. nit ñi nag lu ñu mën di wax comme zéro lay doon. billahi wala wa taala nit mënu coow ñaari dërëmu man. mënuñ ci man dara. ah quand même loolu ma la kon téere la. waaw. loolu gàllaaj la. yow xanaa xamoo King Kong. yow ni yaa xamoo King yow war nga xam King Kong. waaw damay dégg King Kong damay dégg King Kong. King Kong maanaam xam nga guy. waaw xam nga garabu guy. xam nga guy moom. nit mën ta fekk guy. nga buur ko. nga naan da nga koy rot wala da nga koy waddal. moo guy moom xool bàyyi. mi ngi dégg rek toog. maag guy yem dama naan dégg toog. guy gu ne dégg sax. moo yow cat mos na waddal dégg nga ñu ne garabu guy gee cat a ko waddal. déedéet. xanaa ay garabu si déem ak garabu niima. waaye guy. guy. King Kong mën na nem du doo gis jibbeem doo gis daraam nga yaakaar guy gi dee na. deewut. nas tuuti mu koy xoy. parce que suñ tubaab Mbàkke. waaye maa guy yam. di jékki-jékki fer. xoy lay def jékki-jékki fer su lépp wow. jékki-jékki lépp méjji. mais maa ngi lay yëgal lu bari. yàlla jàmm yaa ngi nii. nit xam nga lu baax ci doomu aadama. yéwén. waa tabe. xanaa xamoon ne yéwén amul xaj ak seen. yii ni jaay kër gi rafet na de. waaw yow déglu ma kër gi rafet na xool. Seydina Muhammad. macha allah waaw. sa karo yi de barke sëñ Bamba dégg maa ne yaay nañ fa der. kii def na affaire bi. laa ilaha illallah. kii li ma la mën a yëgal mooy xool. lii moom duma ko filmé waaw. mu xool gisee dina guy. wala rek. wala saa yi góor kër la nag sa waay gis nga mu def. daa wàcc ci suuf dabal beneen. c'est joli. teewul dama yóbbu si kaw terrasse bi. tiim ñëpp damaa bëgg tiim ñëpp. yàlla moom may na mu fekk bu mën a tiim nit ñi xaaral ma yëg tiim nit ñi. ne vous pas modeste. ah yëg bi. waaw am problème. ni yaa nag nañ yëg ci kaw baax na ci dañuy yëg wàccaat rek. waaw taxawal suñu kër rek moo gën nga kër jàmbur moom loo fa def. na bu jàppale ma ci dépense. ma amal jom. bismillah. salaamaaleykum. ça va. Malick noo def. salaamaaleykum. man moom lii moom kontaan naa may ñëw ngeen di def nii di installé. ça va na ngeen def. nijaay ñang noo def. bien.
xaama yéeg ci kaw ñun de xaali gun bay ubbi dégg ngeen xam naa moom toos kañ yéeg ci kaw a kaw maa ngi ñëw non non chauffeur bi man maa fi nekk naan léegi ma ubbi rek waaye xam naa travaux yi ma gis nii de pare buñ Nabou t'es pas modeste bilaay dama modeste te daa nga àdduna bët la rek loo xamul kan lay jeex loolu am na neex lii moom fii courant la wala lu doon comprendre ngeen man lu ma waaye waxal ci réew mi safuma dara safuma daa xam nga lu ma saf benn affaire rek ma saf ak benn nit moo ma saf leen li reste yëpp je m'en fous dara safuma mu leen dem liggéey teral seen bopp dégg toog leen ci réseaux sociaux yi di ñaan ay dépenses ak di ñaan ay paas xool ba xam fii ak déwén fii ku muy metti man de maa ngi yéeg rek yeewu naa descendu ça là instant yi moom xamatuma ban niveau laa nekk après yow kii keroog kafe yi doo def ci kaw terrasse bi laa ilaaha illallaah lii lañu wàccee démb fii waaye xam naa ne yéeg gi moom du lu may mën yéeg gi du lu may mën de laa ilaaha illallaah waaw kara bi moom bu ñëwee ci mbedd bi moom benn affaire lay nekk ma yéeg seen man la de xixat gi yëpp man la wuy laa ilaaha illallaah yow jotaguñ sax terrasse bi laa ilaaha illallaah te nag maa ngi jëm mag nag salaamaaleykum fuuf maa mi yéegaan bi lay aw ma jëm laa ilaaha illallaah nijaay man nag maa ngi jëm mag xam nga pastel bi boo toog ci sa oto ñu taal la clim nga teg la say cakkaay laa ilaaha illallaah woo yàlla woo leen sami lii kay duma fi wàccaat wàcc gi wax naa ngeen kii ma rek déedéet mais affaire boobu li maçon yi di yor non non affaire boobu li muy def poli leen ma tiim ñëpp yaa terrasse bu neex na de. boo demee bëgg di nga taal say mat la. yaa ngi wax lu neex ni jaay teg sa gerte caaf ak say kii loolu mbëggeel bu bees lay nduru de ak ay neex mbëggeel gu bees la lal sa mat la waaye def sa caaf teg sa lowel loolu mbëggeel gu bees tàq la bu benn wujju yàqagul waaye wallaay mbëggeel gu bees. waaw yal na leen yàlla may plaisir toog sa kaw terrasse ngelaw gi di leen ëpp wax leen amiin yal na leen yàlla may plaisir toog seen kaw terrasse ngelaw gi di leen ëpp wax leen amiin ñaan leen ñaan bi billaay ko ñaan am ko ñaan leen ko man xam nga damaa laa biir lu ma ñaan mu am ñaan leen ñaan bi ñaan leen ñaan bi waaye baax na bu leen ñaan bu paree day karole fii bu paree rek day karole fii balaa nawet bi di kii waaw comme lan nañ étanchéité bi bu pare lan nañ ko bu pare moom la étanchéité mooy li ngay dëgg mën naa jël caracas yi lii mooy étanchéité mooy affaire bu ñuul bi ngay dëgg lii moom boo xasee lal moom bii lii boo ko lalul day yàq bâtiment bi sax ndox day dugg sax ndox bi day rentré day dugg kay gisoo moo tax ñu ñuulal ko nii lan lañ ko ban xool lan lañ ko kay lan lañ étanchéité bi bu yàgg waaw fii rek ak karole fii xanaa
carole escalier yi comme rampe yi ñëw na. rampe daa muy def. sama tànk yi. xaar leen ma jàll bu pare. Ça va bien? Bien. Oui. Nabou de sport. mënuma la jëndi xaalis bi sport. sama jëkkër laa doon sportal bi. su ne nii maa ngi si signature document. parce que mag ma ñoo doon am di sport si néeg mi si nit ñi comme dem na. nañ jàpp ci yàlla ma xaar keneen ku ma sportal rek parce que tubaab si yàlla macha allah. moo doon téye samay tànk. mais comme daa bon moom dëgg fa yàlla naa ko bàyyi rek mu dem parce que tem mu ray ma de. yàlla may ma ku baax. loolu lii ak yàlla dina rey nit. am foog am ku téye samay tànk. te loolu moom si sut na rek la mën a nekk. far moom mënu téye samay tànk. farantu moom bëgguma ko. foog nga takk ma téye samay tànk may ñoo dee ko. maa la raw nijaay ñang ça va. Diallo ça va bien. waay nga lii bu ma reyul. bon les bébés ascenseur bi pareegul. prévoir nañ ko kay mais pareegul. en fait livré guñ ma kii bi. livré guñ ma kii bi nu mu tudd. ascenseur bi on m'a pas encore livré ça. moo tax parce que c'est interdit hein, de faire 6 étages sans ascenseur. c'est interdit dans le bâtiment de faire ça. bon les bébés je vous laisse. je vais gérer les trucs là, il y a tellement de choses à faire ici. dama jox marché câblage bi. waaw amul problème. am na ascenseur de daa pareegul. xaalis ascenseur bi laa amagul. Dash, il faut pas dire ça gars yi ñanguñu jom de juste que on t'adore et tout le monde sait que danga baax rek moo tax désolé. waaw ñaan leen ñaan bi. merci. ñaan leen ñaan bi. courage ma belle merci mon bébé merci mes amours léegi ñu pare incha allah. Nabou de sport mais j'ai l'habitude de faire du sport avec mon mari c'est lui qui m'attrape les pieds comme il est parti nañ xaar ba ma amaat leneen incha allah. sport moom tàmm naa ko ay partir de 22h 23h minuit 1h daal ma écouté la sport comme ça après ñu ànd sangu ji et tout. ndaw mi laay du xale de daa soxla woo employé ankay pareeguñu des na. nam ma dara moom macha allah laf cat. ayow nam naa nag sama jëkkër. toog su may xool ba xeex rek. dara safuma. ah non lii yëpp la bisous mes bébés. ci kanam incha allah je vous aime énormément.
yokk leen jom yokk leen courage yal na leen yàlla jàppale yàlla sàmm leen ba ngeen réaliser lépp li ngeen bëgg réaliser àdduna amul solo xam nga góorgóorlu leen daal dégg dina baax. dama ko namu laay di war namu ma wóoru ta wax xale yi dañ may dégg sport 1 heure 2 heures war na dama ko namu wax yaa bipolaire baaxul lu neex bon bisu mes amours madame nee na du dem marché tant que live bu jeexul waaw maa ngi koy dagg le cas de Nabou et celui de Mia gisee divorce bu bëri baaxul ah sama cas bi ngeen tëkkale cas bu Mia neex ma de Mia ma amul problème man mii ma am problème Mia sax moo tane yow bàyyi caaxaan yi tàng na nag day la xeeraa ndaw bàyyi caaxaanuma man damaa réew wóor na yàlla xam nga boo teel am bi baaxul ci jigéen day sonal après dangay réew sama tissu bi moom Nabou xaaral ma lii Khadijatou Diop di nga ma rey de non sans blague ça te perturbe trop divorce baaxul oui mais xam nga divorce moom yàlla moo ko daggana tu vois donc lu mënatul dem faut pas forcer en fait après moi j'ai besoin d'être heureuse donc c'est ça mais toog foo xam ne t'es pas heureuse et tout franchement c'est pas bon moo tax góor ñu bari bëgguñu seen jabar di liggéey parce que quand une femme travaille elle devient plus indépendante elle n'a pas cet esprit de soumission à 100% tu vois mais bon c'est un autre débat en tout cas daal yal na ma yàlla may ku gën ci man ku am yërmande koo xam ne nag bu jël samay kër na leer ay bu ko jëlee de doon ko defee ay mbokkam danañ génn ci moom lii comme guerre mais nag courage dina baax yàlla baax na ok bisous les amours je vous aime beaucoup bisous lu neex laa na moom bisous bisous